politicien bi yek ko economiste bi yek ko ke nek ci marché bi yek ko sam bi yek ko ñi ñep and ak yek yek bubu ci bopum diko doxé kon ma def na ni nga xamné problème la bo xamné bu reey la ci ci sa da ngay jall ci tombe ci ki ma walaj ahmed drame xeyna dina am lum bëgg doli ci wala lum ci bëgg laaj ci li nga wax ak gum ndax yi nga wax dafa am solo ñaari tombe yi jall gum yu am am solo la tombe ñek bi moy gisinu dundu gisinu dundu li ci alcorane participer te moy question yo nga xamne ku fi ñew laaj ko te sa dundu kaw suuf ak dundu suba ci réponse yoy lay aju mo tax réponse yu amna solo amna solo comme niko imam wayel waxe te moy fan la joge fan la jam fi lan la fi def ak lima fi def ban rapport la am ak fi ma jëm lolu neena alcorane lim ci man benen jangale kat munu ko benen jangale te doctrine munu ko mu door indi nak manu gi manu te bi lim wax deug la manu moy doxal deug te deug gogu bokoy doxal dara dula galankor ak mbok dula galankor bakam dula galankor lolou yow nan nga parce que dafa dugg legi ci phase bi mu waxone jamono ji soxla na alcorane muy wone li tax jamono ji soxna alcorane ñaar yi mu tuddogum defena war nga d'accord ak mom ne luñu soxla la wa deug la limu wax lu wër wër la imam dam gis nga alcorane ñi ko gëna bañ moy ñi nga xamne seen diine moy seen banex ñoñu ñoy non alcorane ala marri tarikh ñi nga xamne afara ayta man ittakhadha ilahahu hawahu ñoñu ñoy ennemi premier contre alcorane parce que alcorane toujours dalay yobu ci lumière ci nour bi joge kaw asaman te nour bobu la plupart day wutek sa banex motax bo gisee xex yiñ koy xex fitna yiñ koy def diko galankor parce que ñom seen diine moy seen banex lolou dafa wara leer ci nit ñi benen bi moy kep ko xamne da nga jeng am nga passion togn jalgati alcorane dalay déranger parce que ci banex lay dugg ba legi bo xolé ñi nga xamne dañu setone ci febaru banex seen banex amatul won ci ñom ben effet ñoñu dañu bëgg alcorane nang wuñu takaliko ak mom ben yoon lolou firne ji moy mandu bi nga wax imam ali joté nak ben yahoud te bok mo nek amirul mu'minin ñi dem ci qadi bi moy juge bi mu war len atté sayyidna ali mo jité julit ñep qadi shuraih sayyidna ali taxaw yahoud bi taxaw te bokku ñu diiné te moko yilif shuraih nak ya amirul mu'minin mu nako dedet buma wax amirul mu'minin fi dañuy atté wo makki ñoyam est ce que ding ko wax amirul mu'minin gis nga mu jubante ko ci sasi da amirul mu'minin lu muy tekki moy buru julit ñi yow buru julit ñi mu nako buma wax fi duma fi bur parce que fi damay atté wo makki dañ ñi dañ ñoo wara atté ci yoon comme doko wax amirul mu'minin buma wax amirul mu'minin turu neexal tan la turu neexal na fi yam bayna na ci lo xam wax ko bayna na ci waaw legi di lolu amé shurehu ne ko legi da ngeen joté ci mbubum kong yahud bi neena momo mbubum kong mi nga ne yow ya ko mom waaw yow ali ibn abi talib luy wone na ya ko mom munako ouma ben firnde waye limay kima meuna jël comme cédé moy sama dom mom xamné na mako mom te dafa wad yahud bi forko munako bu fekke sa domalay cédé do ci jot parce que dom meuntu cédé baye deng nga qadi bi jël mbubu kong mi ci sayyidna ali jox ko yahud bi setal ma lolou imam dam yahud bi ne ah li du tiaxan diine jo xamne kiko jite tay ci adina bi bu amul deug duñ ko jox man diine joju moy deug worna mana ci yalla joge expression bi may utiliser la xamul waye lolou mo nek sababu yahud bi deug la dal dina mangi sédélo yalla ne mbubu kong dama ko for deug la koku tu dug ci diine alcorane niveau bobu lañuy yëkëti deug la lolou nak boko xolé ci histoire do ko gis deug nga tay bo joté kilifa danaka bula yalla dimbal wo da ngay ñak bo amé problème ta amulo xaliss meuna jël avocat bu deugar da ngay ñak imam amna ñu nekk ci kasso bi teud fi la len fa bayyi moy ñak avocat deug la deug la deug la amna ñu jël gatti alalu rew togn jay nit doole tejj ko de nga ñu waron len tejj ay ati ñu genn taxawal sen doole mom motax ñu genn te bu alcorane doon atté lolu du am donc kon mandute bi alcorane dong moko meuna indi ci adina bi ñi bëgg jalgati bëgg togn bëgg jaay doole ñoñu duñu bëgg alcorane imam da lool deug la mohammed lamine ñu sa mustafa li nga wax deug la te li ci am solo li ci sol lepp am solo waye li ci ëpp solo moy
mandu tegi dul l'islam lu mu jangale rek mais julli dañ ko melone comme li ci lamine dara wax li deugul moy jangino ah moy jangino mom don wax waw xam nga alquran ñom dañ ko don jangi ci kitabu hidayah deug la ñom dañ don jangene li ki len bind indi len fi te ëlëk mu len di régler ji mako wax li li la len waccel ne len jaar len fi deug la moy code moy jor sen code de conduite buñ ko lo ci wacc rek bu ëlëk nga am problème légui nak jangine wo ñu don jang ñu don jang alcorane mo leen jëlul lool té itam oustaz daam ñu xol nak fañ jëgé won ñoña sen dembu ak sen tay jojé ni mu wuté won dëgg la xolé fa leen yëndu fekkon alayhi salatu ci ara ci naari xamnu ko ëpp doole ci morom du alal mom borom doole ko mom jigen ji rafet borom doole ko mom pal borom doole ko mom légui ñoñi ci moins de 20 ans 23 ans yonentou dund ak ñom deugal bu ñu fi joggé manam manam transformation bi ñu am téré bobu nak nga xamné mo mënon lool dem tay yi ba bëc nit ki tay ñu transformé bu féké jaaral lañ nit ki ci yar bobu nga xamné mom lañ ko jaaral deug la lool amna solo de la kon mëna dem ci tombe ci top wa ba mu dugg ñay ma xol ben ki rek xam nga mi ngi doon wax légui ci ñi nga xamné ñi ngi ci prison barki dem rek xamu dem ma ngi ci l'observateur ñi bind ci ñi nga xamné ñi ngi ci prison ñu tej leen ci feu certificat médical ay certificat médical bu feu lim duggal ci nit ci prison nu mu toll ci réew bi ci loolu doon wax ah bon wa est ce que ta xam nga loolu wax deug yalla buñ démé ba nit ñi ne mi ngi am ñi koy jambat koko xam ko ko bind mom ñakul xam deug jang na ba xam koka manam war nañu ci lu xew deug ba nit ki ak lam jang lepp ak deontologie ba yépp mu meuna produire feu bo xamné bi non seulement que keneen nit dana ci jariñu lu mu ci wara jariñu waye dana sonal benen doomu adama benen mbindef benen jaamu yalla dana ko sonal ci adina deug la ci lo xamné li kuñ ne amna xam xam moko def wala kay lolu leer lo sal ñun ñi dekk ci all bi da ngay gis ñaar ñu joté ci sas kenn ku ne la sa mbokk di jégué moy dama lu satit américain bo tul ki xagn moy ñi ka am ah xam nga yi ñe problème la yo xam nga lolu mom la koy dindi moy wajjo nga xam moy produire certificat ba fekkon ñu defaral ko intérieurement ba nga xam mom amna lo xamne sañutu ko ba bu ko demone bu koy bëgg def tam xamne lu mucc tax bu muccé ci loi bi du mucc ci clé benen point bo xamne bi tam ku wax jamono yi société bi nga xamne mom lañuy dundé al mujtama'al mu'asir ku ko wax nang ko wax moy alal mbiru alal mbirum alal kom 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 mom manam presque mom dañ nan adina bi legui marché bi moko yef ba nga xamne danaka ñi ëpp man ci adina ñu ëpp kaddu ci adina ñu ëpp sañ ci adina ci biir kër yi biir société yi leg ñi ëpp man buñu ëpp xel ëpp xam xamit la ci ëpp ñoy ëpp influence ñoy ëpp kilifte da ñoko kaddu da ñoko ni mbir muy doxa ñoko influence a legui sun borom xam nga lolu tax alal gaay yi ñi nga xamne dañuy xalaat dong tay xalaat ci birum nit ñen ñi dafa sagina bu ko ken mom ndax mo fi indi problème yi mom ko indi problème mu nek doctrine philosophique bu yaato ak lam jur ñen ñi itam gis di mom des ko wara mom parce que itam liñ bëgg ci aduna moy ku ko xass am yaay yilif yaay dogal kon nak legui mom nit lu wara def moy wuti alal rek wa legui nak bu ñewé ci alcorane nga gis mom tawassul bi équilibre nga xamne mom la am modération bi nekul ayewu ko nako ñëlé ay waye tam ubiwul buntu bi boyelu ko itam boyelu ko xam nga bo ñëwé suñu borom ñëw ci riba nga xamne aduna bi yépp yow économiste nga parce que loolu nga jàng ci Égypte té dégg na nga ci wax yu bari dégg na ci benn conférence nga ci wax ni benn tuwab da doon gëstu ba sàgg mu ne 2,5 daal gis na ne buñ ko taxé woon alal yi ci àddina bi dana xeex pauvreté ci àddina te kooku xamul luy atak ba pare interdit entrée waaw ba noppi interdit entrée direct dina ñaar yu daal buñ ko defee àddina bi dox te kooku moom jàng xamul luy l'islam est ce que alissa lele am na prix noble prix noble laa ci économie waaw gis nga ko kon est ce que nga xam ne kon léegi xoolal loolu rek xool waaje lam daj ba àgg foofu alquran bam ñewé da koy jangal nit ñi kitabu hidayah biñu la wax day gindé mom bam ñewé da leen alal li nga xamné moy asaka da cey wara genn
waye buñ koy sakku itam li nga xamne moy riba dañ ko wara téré nga xamne kon rek lolu nga xamne di ñew nañ ba ci 21e siècle wala ci fin 20e siècle nit ñi di gëstu ba sax ñu ne dal ay la yewon fey buntu té ñoñu jang ñu alcorane waaw té ñoñu jang ñu ko lolu mom noppalon na ci ab deug noppalon na ci biir nga xamne tégal nako yoon bu nak légui lolu bo fa ñëwé sun borom né allah dina yaqulun riba la yaqumun illa kama yaqumul ladhi yatakhabbatu ash-shaytanu minal mas ay bi dafa jër di jangat daf nañ waxul duñ jog dé néna ñi jangal ko waxul duñ am waxul duñ yoré waye daf na dañu niro ku jinné sadd manam danañ am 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 bi mëna bari waye dal gi mu waron andil nit ñariñ li mu waron andil nit dundu gu neex gi mu waron andil nit lool du fa am and ak sa xel wa and ak sa xel and ak dal am am yermande di xalat keneen di xamal luy jeriñ nit di xalat alal ji nan lay nek moy ba nga xamni fele nga jëm fi nga tollu waye fele nga jëm dañ la fa jeriñ manam lool bu len reccé lim len mesal moy ne moy ku jinn sadd ku jinn sadd mo xam nga doxino do rafet doxino do rafet motax suñu aduna suñu wax deug yalla milliard xam nga gëna deug la deug la alal mom ba bes ni ki tay dama na gaay buñu gene indice bi mom ci economiste yi waxuñ mukk na senegal indice bi day delu gëna waxuñ nga ci ben rew manam alal jaangi mag xeyna kay mag dañ nan mi ngi gaawna wala gaawul way mi ngi mag waye problème yaangi mag manam te deug bu fekkon la l'islam jangale won moyam bu alal magge problème day wagne lool da gëna jaadu wa waye fuñu tol ni nak alal gëna magge problème gëna bari ndax liko waral moy ne alal boba ñiko yoré nañu dindi mo ku jinné sab do ñoyam doxine wu do rafet deug la du ju du équilibré waaw benen mu mëna nek waaw légui day yeen ngi am alal yeen ngi wër riba waye sun borom mom du barkel riba non seulement duko barke dakoy sanexal sax dakoy nasaxal dakoy nasaxal dakoy yak alal yo xamne lool la jiddo dakoy yak du am barke radio ibou sax yalla nako yalla yeureum ku deug alcorane jangal dakoy jangale wo xamne bu kem tan da fay indi ñaari nit kenn ki ab jullit la bu gem yalla doylo yalla ak kenen ki nga xamne tuwab bi moko yar bu gëm lo ko alal ci jamono xam million la doon wax legui na xam milliard lañ wax legui waji da fay am 100 million ci banque ba sol maître ak genn walla teju